kon ngun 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 ngar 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 ta gu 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 ngat ñungul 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 kator pela ñungul ñungul wol ma malaw ñungul ñungul ala de gir ñungul ñungul like a beat ñungul ñungul bi no jess ñungul ñungul munu me ñungul ñungul ba du kure kas ma gën fu re oui balance dignité dignité way kat wax nako dignité ak personnalité ak poule ak fayda yow ya kay wuté sa bop deug la manam tepp su xal la ku ne mën nako ay wana su borom man dama mëna sencé man ay yuri ris la so ay gamine man bo xol bamay am l'âge de 17 ans la taxawul ko la samp ko la tax ko nek mu di ne de di taxawal ni ci medde ci di lay ñu lay gën mukk ban di tege ñetti at la am auto rek man dawal ni la do soxum ni ma ma ko e dawal yu ya ma dawal mo ci dara sax yema fofu rek ma lay wax ni la man ba legui damay sanc samay garam bu lay dur duma sol ben mo ko kess xam nga lamar ji gën motax nit même jigen sax boy bëgg han da ngay bëgg goor go xamni dafa am ful la dina gi di am ciom bañu di wuur di lamar ci kër yi di ban di lure man dama am dignité lolu way gën nan dignité han ak ful ak fay man lolu la am damay so samay garam bu yu baax ndoti nit da nga wara defal ci avenir man dama mëna sencé man ay yuri ris la so ay gamine man bo xol bamay am l'âge de 17 ans la taxawul ko la samp ko la tax ko man ma la té nga am keur deug yalla ma sha Allah man ci tégué dafa na tégg nañ ci ñetti at ma am auto dama am auto rek man dawal di def ni ci auto nit man nek ma fi comme ça di louer di guen ay keur nek ay wuqak yoy ay ka ba bari di sanca ay ben yere man ma bañ koor gi sanca ben yere manumbe xol sama teso lu manumbe bukune bay jambo manumbe bay ko manumbe xamala ko ne rek ñu tuddu ko bay ko solo ko mu tegg wat ko mo teggu man nga na wala expliquer wa ba tay cheikh ma yoy atante man fu ma digede manumbe yow de di xale bay ko mu fu def ni la manumbe waxuma yow ah malaw ya ni di jo dur ndam wa de mo ndam rek balale malaw ma fi ci ndume nga ma ko bu mu ñew indi foto bu mu ko def jaaye bu mu no bi ma ko jaayo ko ko indi ci ko wa de li li mu wa ke de mi mi ko ma jaay jaay ma de ga lol de mi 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 so jaay wa e pa ma mo le jaay bu lu so on jox xam de ga la gi tabak ndax ci wéru koor la ni nga tax sa nik di nik sa nik te war ñoo la soorale nak ak na ko am solo ah malo bëtt musul day toj doomu ayaw bu ne am na lu mu wërale seen nawleem yow loo mën ti am ci àdduna maa ko xëñ sama bopp laaj ma lu tax la pourquoi ndax la da ngay am nga oto
Mam Diara mo len don may koru manumbe Serigne Khadim Faye borom jagle yi mo len don may koru manumbe.